coucou cher internaute Banlieue Production maa ngi leen di nuyu di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mukk cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. mbokki internet yi ñuy seetaan fii seen YouTube Banlieue Production tey nag ñu ñëw seen émission bu am solo boobu noonu muy émission li fi xew ñu am gan gu mag gan goo xamante ne nii buñ ko waxee bu nekk àdduna bi yëpp wax si milieu showbiz bi ñu gën koo xam si turu Baba Sarr Baba ma lay bàyyi nga nuyoo ak internet yi nga xam ñoom ñooy suivre Banlieue Production. auzu billahi mina sheytaani rajim gannaaw mañ sante yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur waaw maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan Banlieue Production xama di leen ne dal jàmm rek xama waaw Baba Sarr nuyoo bi am na solo lool ma lay laaj naan la kan mooy Baba Sarr. Baba Sarr kenn benn doomu aadama bu nekk ci bu yàlla teg la rek xama gëm boppam xam fi muy teg tànkam nit ñi nag ñëpp ñu ci bëri dëkk bi fii nii koo wax xam na Baba Sarr mais loolu ay mbiru yàlla suñ borom la rek xam nga moo tax. est-ce que Baba Sarr mën na maa wax ci jeunesse am maanaam ni mu dundee temps booyam parce que Baba Sarr maanaam dafa jéeg-jéeg gars yi naan Baba Sarr wala Baba Sarr xuslu na. non xuslu naa de xuslu naa bu baax xale bu lëj laa woon nag xale bu laqale mais man sama yaay yaruma sama bàjjan moo ma yar xam nga ma koy nuyu di nuyu mbokkam yëpp. wax dëgg fa yàlla yar na ma yar bu baax tette ma teg ma ci yoonu siraatal mustaxim tamit benn sant waaw. sa jeunesse fan nga ko defee ban quartier parce que maa ngi gis nga màgg gars yi naan Baba Sarr borom Mariste ma lay laaj ba xam yow Mariste rek nga débuté wala mooy loolu. non débuté wu ma Mariste kese de Fass Mbao laa nekkoon si sama gàlle bàjjan mu yar ma yar bu rafet après si laa fa jóge doo koy dem sama kër yaay Mariste. Baba Sarr lan mooy sa métier. man damay ñaw waaw moom laa opté te moom laa ñaan yàlla am ci teraanga non nëbb sa bopp comme léegi daal Baba Sarr doon na jéem a dugg si làmb ji li ñu jéem a dugg si làmb ji jot naa def mbapat yàlla dogal na mbapat bi doxul après mu arrêté ko ñëw ci ñaw bi non yooyu yëpp affaire jeunesse la rek xam nga affaire jeunesse la rek looloo tax te ku ci nekk fii nii am nga jaar-jaar xam nga dañoo nekkoon milieu boo xam ne foofu noonu boo fa nekkee am noo mel rek xam nga lu yàlla xam doy na foog nga dëgër quoi moo tax ñu duggoon ci tamit bañ ci duggee am nañ ci luñ ne am na luñ ci neexul tamit te milieu boobu moo nekk milieu bu doy waar boo xam ne di nga gis lu baax di nga gis lu bon moo tax sama yaay na ma bii doxul jéemal xooli leneen ma dem xooli leneen rek. dégg naa Baba Sarr 6 combats la am 5 défaites benn niil bu koy feetoo. non loolu moom samay noonu koy wax samay noonu man làmb ji aw ma ci défaite de am naa ci victoire yu bëri mais aw ma ci défaite de. léegi ñu ñëw ci li nga xam ci nga nekk nii muy ñaw bi. nan nga ko dundee xale yu jigéen ñi parce que gis nañ ne Baba Sarr bëgg boppam la. ngay sant foo ko fekk di màcc tuñ comme ni ko gars yi di defee. ma lay laaj nan nga ko dundee xale yu jigéen ñi. non man heureusement sax ba yàlla def na du ma ñëw jigéen man ay ñëw góor rek laay ñëw jigéen ñi waa ay ñëw góor laay ñëw xam nga mais yàlla dafa def nag yàlla sédd ma xale yu jigéen xam nga mais du ma doon ñëw jigéen sax nee naa la àdduna bi dama koy téye Sénégal dama koy téye bu baax mais sant yàlla rek comme yàlla lee la ma séddee moom. baa ma jàpp ci loolu rek ndax maa ngi ciy suturlu bu baax di si teral ñi ma yaakaar xam nga. Baba Sarr ak showbiz. may faral di dégg ñu naan Baba Sarr fara feeñee la quoi farul fenn paaka ñaari boor la fu tooy mu takk. tey mi ngi ci Wally Seck. soo mi ngi ci Momo Dieng ginnaaw soo mi ngi sori ba wala mi ngi ci keneen ak keneen. non xam nga boo nekkee nitu ñëpp ouvert koo gis yéene ko jàmm ñëpp lay bëgg man du ma ne kenn maa ngi gis yàlla te gisuma ko. man ñëpp laa yemale moo tax ma am li ma am. mais sa relation ak Momo Dieng. waaw kooku moom nit ku baax la wax dëgg fa yàlla nit ku ñàkk ñaan koo xam ne daf ma bëggal boppam te yàlla tax bañalu ma dara benn picc sax day anniversaire ma ne ko Momo diw day anniversaire defal ma ko vidéo mu defal ko vidéo mu yàq yitteem yëpp kon kooku aw ma fayam
wax dëgg fa nit ku baax la li mu bëgg ci carrière am daal moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci daraje Seydina Muhammad. mais man sama statut dama gis ba ñaari gel yoo xamante ni ñaar ñëpp yow yaa bokk di leen jël mu nekk lu doy waar lu garaaw. loolu moo amul man moom dama fidèle. kon daal mën nga jàkkaarloo ak sama caméra bi nga waat ne benn gel nga am te ci moom nga yem. non mën naa waat ne benn gel la am te ci moom laa yem. léegi kon yow maanaam ñaari xale yu jigéen di nekk sama statut di ko toj ku si nekk jàpp ne Baba Sarr ci yow lay yem na kenn ki jàpp ne Baba Sarr mi ngi koy nax xaw ma nag kan la ciy nax. non yooyu moom waxu yàq der la rek man ku ma xam ne man dama fidèle wax dëgg fa yàlla ku ma xam dama fidèle. mais xam nga milieu showbiz boo si nekkee xale yu jigéen yëpp dañuy daw wuti la. te benn mag bu baax daf ma doon wax naan boo ci nekkee xale yu jigéen yëpp daw wuti si la. da ngay aneeraan nga xool yow fan ngay teg sa tànk. ma lay laaj ba xam Baba Sarr mi ngi bàyyi xel ci loolu. wala da ngay tañax-tañaxi rek waaw def ko xubalu muuma foo jekk dugal. non yàlla def na nag man ndaw laa mais am na ñu may conseil te xeebuma benn conseil boo xam ne dina jóge ci doomu aadama ñu ngi may digal di ma wax lii fii ngay teg sa tànk fii nga dul teg sa tànk ndax milieu bi dafa doy waar moo tax yooyu yëpp dama koy sóoraale. Baba Sarr ak korte gi ñuy jógee téer yi nga xamante ni des fois dañuy jël ay ñaw jàmbur duñ ko ñaw xam nga ñu su mel ni genre démba yeeg yooyu noonu ma lay laaj tey ji boo amoon looy dénk sa mbokku téer lan nga leen di wax ak yow tamit ba xam amoo ci problème. non man moom wax dëgg fa yàlla damay jël lu ma mën a ñaw loo xam ne du ma ko jëlee dina ma leer na lii dina pare ma jël ko mais ñiy def loolu moom wax dëgg fa yàlla teguñu ko ci yoon ndax nit ki moom wóolu la ba jox la ñawam war nga koo respecté moom wax dëgg fa yàlla may ñaan sama mbokku téer yëpp lépp lu ñuy diggalanteeg doomu aadama yi rek ñu respecté ko. non man moom jeune artiste yi majeure partie bi ñu ci bëri samay xarit lañ parensa ay nit dañ naan ma yow paaka ñaari boor nga parensa nga dem ci kii parensa nga dem ci kii man yooyu doxuma ci ñëpp laa sékkal jàmm moo tax du ma leen romb ba sëgg daal wax dëgg fa yàlla. vraiment leen nag ndaxte damay gis su mu tëgg fu nekk rek su ma jaaree ci yoon gi maa ngi lay romb ngay def say sànce yu baax. non kooku du wootee nee naa la lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi dem wuyu ko wax dëgg fa yàlla chaque année saay bu tëggee fu mu munti tëgg xanaa dañoo voyagé wul kay mais fu mu tëgg ci Dakar incha allah dañ koy fekk. waaw dama dégg sànq nga ne sa yaay yaru la. yan relation nga am ak sa yaay. sama yaay mën naa ko bañ a wax ndax waajur bu ma bëgg la waajur bu ma respecté la tamit xam nga bëggul ma xiif bëggul ma mar bëggul ay doomam rafle benn yoon muy daw suba guddi ngoon xam nga bëgg ay njabootam moo tax dañ koy ñaanal daal mënuma wax sax barki Seydina moo xam boo duggee foofu rek danga may laal. man kay wax nañ ma ko bi ma lay invité nee nañ ma yaa ngi invité bu tooy koo xamante ne nii góoru yaay la saa yoo waxee si yaay bi rek xol bi day daal di tooy. non foofu kenn la ci man barki Seydina Mohamed moo tax dama koy ñaanal gudd fan ak. léegi jàkkaarloo ak moom ci caméra bi comme que dañu ne si côté lañ nekk nga wax ak moom baal ko àq ndaxte amul juróom-ñeenti weer benn bés ñëw xapulaa rek dafa metti. waaw yaay booy maa ngi lay baalu àq bu baax li ma yëg ak li ma yëgul sonn nga ci ñun guddi sonn nga ci ñun bëccëg sa njaboot ñëpp nga yemale di daw guddeeg bëccëg 5 heures du matin ngay yeewu bëgg lu neex sa njaboot maa ngi lay ñaanal gudd fan wér gu yaram ci barki weeru koor bi ñu jóge ci daraje Seydina Mohamed di la ñaanal daal li ci kanam lépp nga fekk ko ci lu baax ci daraje Seydina Mohamed ñu teral la ndax loolu rek moo ñu tax a jóg. looy xaar pour indil ko goro. lu may xaar pour indil ko goro mais lu jot yomb tamit lu jot yomb de. doxaan gi jot na mais takk gi jotawul. non man doxaan bi ñu bëri boobu moom wax dëgg fa. doo fël-fëlaale quoi di si xale yi comme ni ko gars yi di defee. yooyu nekkuma ci man ku ma xam liggéey la ma xamee wàcc ñëw toog suñu kër nekk ci connexion bi di waxtaan ak samay am di jàmm. xëy na xale bu jigéen bi ngay dugal damay def ba si yàgg gars yi dañ naan ma sa doomu day taay mi ngi toj dëkk bi. mais man déggoo ma ne la xale jigéen man samay xarit lañ dañ ma bëggal seen bopp billaahi di def ci man loo xam ne man yaakaaruma sax nit doomu aadama dina ko def ci doomu aadama ndax dañ ma bëggal seen bopp bëgg ma te yàlla tax koo wax mu ne Baba Sarr l'ami des jeunes filles loolu li koy waral wàcce sama bopp xam fi may teg sama tànk loolu rek a ko waral. wax ci Banlieue Production. waaw di leen ñaanal rek. yéen waa Banlieue Production di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram li ngeen bëgg seen avenir yàlla na leen ko yàlla defal ndax gis naa ne ay nit yu baax ngeen
nit yoo xam ne bëgg ngeen nit ku avancé te dama leen di ñaanal rek yal na leen yàlla defal jàmm defal leen xéwal li ngeen bëgg seen àdduna bi yëpp ngeen am lu kawe seen jot ci daraje Seydina Mohamed. ñaan la Baba Sall ñoo ngi lay jaajëfal di leen jox dig daje incha allah seen beneen émission li fi xew. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba